bi Sonko nekkee ci grève de la faim sëñ Mountakha moo toog ba mu yàgg mu ne moom dafa yërëm Sonko daal di téléphoné Macky Sall ne ko damaa bëgg Sonko moomu di grève nga bàyyi ko balaa ci la neen a xew président daan ne Macky daan ne sëñ Mountakha su bàyyee soo ko waxee ma bàyyi grève bi ma bàyyi ko sëñ Mountakha yónni ca Sonko Sonko bàyyi man ki ma leeral lii sëñ Abdou Samane Mbacke mo sëñ Sohaybu moom moo toog ak sëñ Sohaybu sëñ Abdou sëñ Mountakha ne ko Ousmane bàyyi na grève ba te ba tey Macky bàyyeegul mu ne ko wol ma ko sëñ Abdou Samane ci téléphone am mu woote ba jot président jox ko sëñ Mountakha ci téléphone mu ne ko Ousmane kat dakkal na grève ba kon léegi mu ne ko président ne ko danaa ko bàyyi te danaa waxtaan ak moom loolu ci boori màggal ga la ba loolu amee président ñu ba wax ak nga xam jàlloon ñii ne ko bàyyi ko ñoom Amadou Ba ñi nga xam ne candidature Amadou Ba da leen a intéressé ñoo yemale dee dem sawara ak président bàyyi Ousmane Sonko xataraayu ci boo gisee njirim toogoon ca plateau Pam Gandiaye naan Sonko dinañ ko bàyyi léegi du yàgg même que la doon gisoon naa muy defee relation yooyu boobu information boobu lañ jotoon boobu loolu la woon Macky Sall waxoon na ko bàyyi ndax dafa wax sëñ bi loolu waa këram ne dee moo leen gënal Sonko génn Macky Sall mënut a demaat ci sëñ bi ne ko bàyyiwuma te mënut a jigi waa këram mu far bàyyi Touba waaw di ma boo xoolee màggal ak léegi ñu dafa rus màggal ak léegi tegu tànkam te jotut sëñ téléphone sëñ bi boo gisee ba yenn jamono sëñ Mountakha naan bu benn politique ñëwati man boobu loolu ko naqari mooy li ñu ko dugal ba mu dugg ci dem ci Sonko ne ko defal lii dem ci kee def lii ba mu ñeex xam njëkk waxatu ko ci dara xamu ci lu xew moo tax mu ne ñi seen affaire man xawuma ko dañuy dugal ci dara ba nga dugg ci te kilifa moom xëy génn ci te kilifa moom loolu daan génn naa ci seen mbir moo tax naan bu fi kenn ñëwati dégg loolu la woon léegi nag bu président waxaatee tey bàyyi leen ñu gis affaire bi nañu fay bi dañoo yaakaar ne loolu mën na cee jaar laxasu ci pour maanaam bàyyi loo wat ko comme nañu ko bàyyi loo ci bu njëkk ba ndax boo xoolee bi ñëwee si sàkkawuñ dañu Sonko la président na seet li muy waaj a def loolu lañ wax waaw li ñu def ñu ne ko seet parce que ñii seen mbir nangam loolu lañ ci jublu woon moo tax affaire may mën a fay ñu yanu ko rek te koo wàccee voilà affaire Sonko tamit ñu naan ñoom Barth ñu naan noo diil nangam te Sonko yàlla xam na ne fii la koy wax gis naa ba ci dem ci liggéey jaay di ko wax ne Atepa ak Sonko amuñu lu ñu wax ñoom ñaar Atepa bi muy wax ci RFM man waxagut ak Sonko da doon waaj a wax ak moom waaw waaye Atepa nag dafa def lu grandeur mooy Macky Sall nee na ko escroc nga mais gis ne dafa war a jàppale Ousmane Sonko jaral na ko mu dem approché Macky Sall pour jéem a dox mais bi muy wax RFM ak RFI waxagut ak Sonko doon waaj a wax ak moom mais jàpp na ne comme lu baax lay def mën na ko siiwal pour mu gën a baax rek Alioune Tine musta dem seeti Sonko permis bi amu ko mais tamit mi ngi dem di seeti Macky Sall di wax ak moom toujours mais li génne xale yi lu mel noonu la rek man ñii dox naa ci lu bëgg a dee ndax man gis nga lii xew nii moo tax sama xel dem ci sax bi ma sëñ Abdou Samad sax naa ko tudd rek moo ma wax ne man lii am na ci lii moo ma ko nettali moo ma ko waxal boppam dama lii nii la demee nit ñi ko yàq waaye sëñ bi doxoon na ci ba mu ñu ko sotti ñoom ñoo ko yàq nee na comme nag ay nit doon ko yàq jàpp na ne bu ci ay nit doxee am ñor leen dana sotti ma ne ko kon damay def dem naa fi ba ci Cheikh Mamadou Dani Tall toog ak moom waxtaan ci bi ma fa jógee ma dem seeti sëñ Bass seeti naa sëñ bi ci boppam sax waxtaan ceeg moom kilifa gu mag gi sëñ Mountakha jógee fa dem ci sëñ Bass ba ma fa demee maa ngi fa dem maa ngi àndoon ak Amadou Diop doomi Mamara Mbacke mi bi ñu yeggee Talla Sylla ñu fa laa ko fekk ñu julli tisbaar julli timis si jaare bi ñu doon jullee timis maag sëñ Bass man nag moom ak yàlla suñu borom toog 19 heures ba 1 heure quelque di waxtaan ci biirum Ousmane ma xool nan laa ko ci sàkkoo ndimbal nan laa koy convaincre ba mu jéem ñu ci doxal lu compliqué la woon nag mais waxtaan boobu jàmbalee 19 heures ba 1 heure du matin après ci la ma sëñ Bass ne waaw mi lii jàpp lu ma ta dox la dinaa ci dem ci président fii ñaari fan ba mu fa demee waxtaan ak président su ma juumul waaw léegi ba mu jógee foofa ñëw ne ma léegi ñëwal ma ne ko mën na maa ànd ak ku bokk Pastef ndax mu nekk témoin ñu xam ne maanaam bi mbirum affaire fa daal maanaam mbirum Sénégal la ma dem ne Alaaji Malick Ndiaye nañu dem wuy ji sëñ Bass fa bracelet bi moo taxoon mënta dem mu boole ma ak Ousmane Baro mu dem Touba ci sëñ Bass toogatee moom wax ak moom li ma lay wax ni Ousmane yëgu ci dara yëgu ko musuma ko wax musuma ci wax dara ci moom damay dox li ma war a dox parce que man Ousmane bu nekk ci kaso bi Karim Wade Touba génne ko Khalifa Sall Touba génne ko Sonko nekk ci kaso bi li ma am Touba du ma ko utiliser pour génne ko kaso man sëñ Bass dikkati wooluwaat ñu delloo ci ba mu ñeenti yoon yoo xam ne sëñ Bass taalee na otom Touba ñëw Ndakaaru toog ak président delluwaat Touba ba mu ñeenti yoon parce que lu génnee Sonko kaso ak lu génnee détenu politique jaabanteen yooyu nag yoo xam ne loolu mu dajul sew waaw ginnaaw yàlla maanaam ci la ko wàgg bi ñu njëkk a génn loolu lañ génne mën na maa wàcc yàlla sëñ Touba fii ma toog nii mën na maa wàcc sëñ Touba Mbacké Ousmane bi ba ñuy génn télé bi la ko yëgee yóbbu ko parce que bu fekkonte ne li lay wax ne preuve bi bu fekkonte ne Macky Sall maanaam Ousmane la waxal pour bàyyi xale yi comme Khalifa mi laaj question sax mën na ci déggaale loolu bu fekkoon Ousmane la bindal Ousmane lay wone ko dinaa bàyyi mais Touba nga dem ñaan ko ma may leen Touba la woon leen dinaa bàyyi genn wàll gi parce que def na 1083 la reconnaître na ay détenu politique lañ mu ne dinaa bàyyi genn wàll gi boo xoolee bàyyi na juróomi téeméer dégg nga noonu la affaire bi demee man Touba lañ ma ko waxee ne ma président nee na dem def naa boo xoolee sax bis bi gone yi di génn nangu ma ñëw ci télé bi ndax déggoon naa ko ñetti fan avant te bëgguma woon a wax mu yàqu ma ñëw moo tax bis alxames bi boo xoolee dama absenté fii noonu la affaire bi demee Sonko yëgu ci dara doxu ci waxu ci dégg nga ñu naan day diil Khalifa nag maa ngi sax jàdd thème bi waaye Khalifa moom na xam ne maître Khassimou Touré moo bàyyi ba sëñ Mountakha ñëw Dakar mu dem ci Mbacke yu fay ne ko nañ ñaan sëñ bi ñu génne Khalifa bala demee maître Khassimou Touré waxtaan ak Mbacke yu ñu dem waxtaan ak sëñ Mountakha ne du génn Dakar Khalifa génn Khalifa fii ne xamul lu ko génne boo tax Khalifa ba mu génnee kaso avant muy dem këram dem Masalik ndokkeel Mbacke yu fay léegi nag moom Khalifa nan la mën a nangoo nekk ci kaso ab sëñ bi dox ba génne ko te moom yëgu tiwut ba pare bëgg a gëm ne Sénégal ku fi génn kaso da ngaa diit nga xam ne moom sëñ Mountakha moomee bëggoon lu baax man lu baax ba dem ñaanal ko ndimbal ci président ba mu bàyyi ko sëñ Mountakha moom nekk nii ba tey la bëggoon lu baax loolu la bëgg ba tey nan ko defee woon ci Khalifa la ko defee waat tey dem ci Macky Sall weñaar loxoom ne ko da ngay bàyyi ñi loolu dong la léegi nag ñu bëgg ci taxaw jàpp ci naan day diir rek day combine diilut Ousmane moom wax dëgg yàlla maanaam lan ma wax ne lan yusibana illa ma kataballahu lana fekk boobu maa ngi tiit loolu ci mbirum jaaxle lu ne ma proposé ko tey ñu woo diw tey ñu def nangam tey ñu def ñu dama lan yusibana illa ma kataballahu lana loolu la Ousmane gëm waaw mooy lu yàlla bindul pour mu am du am waaw lu yàlla bind pour mu am day am loolu philosophie waaw macha allah am na solo
asalaamaaleykum xubul watam suñ béy béyti bokk yi ci ne yëpp maa ngi leen di nuyu. waaw man de mbiri politique bi ba mu tàmbalee jax ba léegi mosuma cee wax gannaaw nag féete nag genn wet ba xam nañ ni le 24 mars la ñuy wate campagne bi day mel ni ñaari fan lay am weeru koor wi tàbbi campagne bi moom dafa mel ni am na ba noppi ndax dafa mel ni réseaux sociaux yi bari na audio yi mën naa bari ku ne daanaka fa ngay féete nit ñi ak say militant nit ñi xam nañ ko li nga xam ne daal bu doon mën ngeen ko moom ci gën a war a yee nit ñi te mooy njëriñ mooy dandite yu awuti yoon yi seen waroom fexe koo lijjanti fa ku ne ka nga bëgg a féeteel nga xam boo ci àggee nooy def bureau yi itam fukki fan ak juróom daa bëriwul bu dee ñiy wax ak ministère bi mën nañ ko wala ñuy wax ak préfet yi ñu teel cee jëm ba nga xam ni fukki fan yu jëkk yi fu ne la fa war a ne dana fa ne ku ne la ko jaaxal ñu amal ko numéro weer boo xam ne lu ko jaaxal ca la koy laaj juróomi fan yi ngay topp ñu réparé njuumte yiñ ci xam kii préfet yi ak sous préfet yi itam service lor bi nga xam ne mooy dimbali nit ñi bañ mën a dem ñu def ko waaye koor metti na te itam dafay mel ni yëf yi yàlla rek a ci des ndax ay làqar ci amatu ci léegi nag woor ba noppi war a wër ba numéro bureau ba dem ñu la néewoo fi bureau ba dem ñu la néewoo fi wala am dandité sañawate daawate ba noppi ñun la néewoo ci kii bi tamit yooyu yëpp loolu daal moo gën a man moo leen doon jox benn xalaat ci boole seen ñoom ñi nga xam ne ni dañuy xëccoo réew mi ak ñi leen di jàppale ci loolu lay jëm waaye wër gi nii di defi caravane naka taxaw ci tur bi naka wut ko la teeroog looy digge mutu ko ndax ku ne li nga jàpp a wax boo ko waxee ci bande maanaam arrêté ko yónnee ko ci minute yi nga war a am ci chaîne nationale wala télé bi nit ñi dañ ko dégg te kon bu boobaa ñu teeral la ak ñu bàyyi ñooyam ndax ku ci ne la ngay wax ba mu doy nit ñi mbooloo mu bari ñu déggandoo ko ak ñu bàyyi ñooyam léegi nag lay jafeel population bi ci wate loolee moo mat a sonne te ku ci ne xam si nga jëm ba boo jógee wuuti fa mën faa teel a dem jafe-jafe yi ci daa mit ñu xam ko xam ne woor ak prolongation métti na dëgg la nag nit ñi ñu leen ñor moom du nit coono la waaye bureau yi ubbi ci heure daal bilte yëpp faraane fa mar a dem njëkk 7h30 ci bisub dibéer ji di 24 ci marché bi baaxaan na ci vérification yëpp am kenn bañ a am bulletin bu manqué mbaa lenn ñëpp ànd ko bi rek teggin waaye dem ba sax ñaa yàq nañ bureau sangam toj nañ ko bureau sangam seeni warekat yi dañoo lànk loolu itam du njëriñ bay lépp ci loxo yàlla daal mboolem ñu ko seq war nañ ko def te ministère de l'intérieur bi ragal ci yàlla te sonn ci ba lépp loo ci xam ne farsom la moor koo def mu def ko ci organisation bâche yu baax ak kees yëpp dem bulletin yi dem kaaraangeeli mat lépp loo ci xam ne bii mën nañu fexe ba nit ki bu jëmee fi ñuy dem gis fa ma rawatee ñu def ko farat bañ a am ay wax bañ a am lépp mën a ànd ak daal ci sedd ba bu ñuy tiré élection yi li ciy am nit ñi mën a toog fañ toog dégg ko man la rek laa ci mën a joxe di ñaan li ciy dolli Sénégal jàmm yàlla def ko li ciy dolli nit ñi mucc ak jëriñu yàlla def ko accident yooyu yëpp itam ñu moytu ko ñi nga xam ne ay politique see lañ di sëf ay wata ngir ñu yóbbu ay militant ngir ñu wata ji itam ñu moytu ci yenn coow yi rawatina dëkku tubaab bi di ci suñu biy tere lépp ànd ak sukur ak sax akuk dal akuk teey xëxët dama ci am te xam ne lu jeex ba noppi la daanaka fi mu ne yàlla dogalu yàlla bi wàcc ci rek nga xam ne lim dogal moo ci des waaye lu dox bañ naa ñaari fukki fan a ci des bu bëree ba bëri jërëtu soow jërëtu ñaaw jërëtu wax waaye yenn cëb coono ba noppi te amul njëriñ muy yendoo dox ba noppi dikk sa loxo yi ne naa man bëgg naa waaye mënumaa wate wala ubbi bureau yi naaj ba 6h jot nit ñi war a boole diglu résultat yi ak dog métti na dem itam ba woo waxtu ñu naan nañ yokk taaf yi ak nañ taali làmp loolu lépp daal ni ñuy def ba buñ jubloo ci fo yi ñuy def ci coupe du monde ak coupe d'Afrique du am benn retard lii ko gën a doon farata moo ko ëpp njëriñ mooy li ñëpp bokk
waaw man loolu rek laa ci mën a wax Sëñ Tuubaa nag man moom rek laa àndal di ñaan ku fi ne yàlla nay kum nu tànnal waaw waaye lii moom ñëpp dañ caa moom njaboot gis-gis boo ci am nag mu weesu boobu yi fexe ba bëri yóbbu ci heure bilte yëpp mat kenn bañ a manqué ci bëgg a watee am xam fi ñuy watee ñi politique it luñ mën di wax lu dul wax seen programme ba te yee nit ñi ci ni ñuy watee dañuy daal di juum li nga xam day yàq wat ak li waral sa bilte yàqoog li waral déesu ko mën a waññaa léegi yëpp ndax ñi nga xam ne jànguñu droit jànguñu wote ak ñi nga xam ne dañoo màgg mosuñoo wote dañoo bari rawatina jigéen ñi dimbali màggat ñi ak ñu wéradi ñi bu ñuy wote bañ a rang te nangul leen seen i ngant defe naa baax na ci réewum Sénégal mépp nag mépp liñ cee ragal ci ay faroot ak daa ko ci wax ak yëpp itam bañ ci am leer googu suñu sa daa wax daal leer nañ ñoom bu ko xasee def bala ñoo tiré bay jeexal des na xam ba xam kan mooy gañe ak ku gañewut ndax loolu mooy sondage bu mag bi su dee am deuxième tour itam wala ñu di ko ci ragal ci loolu lañ koy xamee waaye leer gi moom bu xasee tàmbalee manqué day mel ni wax di awagul yoonu jóg Sénégal te li tey jotagu daa am te lépp lu ñu ko di rëccu doy na sëkk ndox li wàcc nag wate bi delloo ti lënt ak diggante deuxième tour bi koré gi ni muy jegee bu fekkee dana ci am mat na am moytu bu yàlla dogalee premier tour bi di jàll itam digg mag fête avril bi dafa jege waaw in uriidu illal maslahata ma tawfiiqi illa billah yéen ku ko ci jàllale nag na ko yemale fi ma ko yemale bu mu ci yokk bu mu ci wàññi lu mu yàgg-yàgg man lenn la am muy sama jëm ak li yàlla dogal ci woon jox naa ko Sëñ Tuubaa génn naa ci